day rafet na lool waaw jërëjëf ki taalibe ñi ngi taxaw ken naan jëriñ Moussa jëriñ Ndar waaw moom moo nekk ca daara ji ak ken naan Serigne Sidi Mbacke borom xaas nekk fa nekkin bu rafet boo xamante ni si Baye Fall bu fa ñëw dina la teral toppatoo la macha allah boo ñibbee wax dëgg fa yàlla di nga am mbégte gu rëy tey jii nag ñu nekk ci màggal du safara gi doon sàkku ci moom ay kàddu yu seere nan la gisee màggal gi mooy sunu question bu njëkk bi suñu ñaareelu question moom mooy nan nga gisee Serigne Sidi ak li nga jot a dindi Serigne Sidi si nga ñi ngi ci sàkku nga may ñu ci ay kàddu daal. waaw salaamaaleykum delloo ziar maa ngi ziar bu wér waaw sant nañ bu wér a wér sant nañ bu wér a wér ci màggal gi ci 18 safar gi sant nañ ngir borom màggal gi sant nañ tamit ngir ñun ki tax ñun ñuy dund màggal gi ba yëg ko muy borom xaas ñun tey man su ma demee ba yëg màggal gi di ko yëg moom moo tax waaw luñ ci mënti am rek ak luñ ci mënti gis rek moom la waaw màggal gi nag ñu ngi sant bu baax a baax ndax gis nañ ci yokkute yu bari te ñaan nañ suñu borom mu dem ca kanam a kanam waaw boo xamoon démb xam tey moom di nga am loo xam daal te loolu la ñuy ñaan nag mu dem ca kanam a kanam daal waaw sëñ Sidi nag moom wax ci moom yomb nañu yombuñu parce que dañ koo xaw a jege waaye daal xam naa ne moom nekk na jëmm joo xamante ni képp koo xamante ni moom taxaw nga fas yéene laxasaayu di ko liggéeyal barke sëñ Bamba doo ko rëccu liggéeyal ko lañ koy tudde waaye du liggéeyal ko de liggéeyal sa bopp la ndax moom li mu mën ci jaam la ma Baye Sidi day Sëriñ Baara bu ñu taxaw dodd waaye nag neexut a xam ndax ni muy doxee la moo tax waaw te yàllay kese la waaw yàllay kese la ñun de moo ñu defar ñun moo ñu defar amuñu fayam ñu ngi ñaan daal suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mission bii ko maa ñu doxloo mat sëkk te day mat sëkk sax waaw ñu dañuy fekk lépp barke borom Touba. amiin jaajëf maam jaajëf jaajëf. sëñ Moussa kontaan nañ lool ci kàddu yi rafet na lool sëñ Moussa wax dëgg fa yàlla. Baye Fall borom xaas yi man sàkku ci moom ay leeral ci màggalu safara gi ñu nekk nii di ko laaj moom nan la dundee bis bi ak moom kan mooy Serigne Sidi Mbacke borom xaas Baye Fall man sàkku maanaam borom xaas daal bi ma xamanteeg moom rëccuwuma ko ndax yokkute laa ci gis màggal gi daanaa màggale feneen waaye incha allah léegi fii rek laa koy màggale ndax baaxam ak yëg gi ma yëg ma ñëw mu teg ma ca kaw waaw màggal gi neex lool ñu koy ñaanal yal na yàlla guddal fanam barke Serigne Touba barke Serigne Baara maamam ñun bañ fi commencé ñëw ak léegi yokku lan ci gis rek yokkute doom lan ci gis waaw borom xaas daal ku baax la yal na yàlla guddal fanam jërëjëf Baye Fall kontaan nañ lool ci tontu yi ñuy leeral yi ngay nit ci leeral ci Serigne Sidi Mbacke borom xaas taalibe yi tey ñu ngi ci bis bu màgg ñu naan ko bisu màggal Touba bisu safar ñu ngi taxaw nii ak jëwriñ général ak taxaw jëwriñ universel soxna Kadiatou kenn ci soxna si sëñ bi ñu ngi doon sàkku ci moom ay leeral moom nan la gisee màggal gi ak mu sànni ñu may ñu ay kàddu yu seede ci Serigne Sidi Mbacke borom xaas soxna Kadiatou doo gisee màggal gi. waaw d'abord damay siyaare bu baax a baax gën ngaa tedd siyaar suñu sëriñ suñu yaakaar ñaan mu yàgg fi lool te gën a wér siyaar jëwriñ général suñu jëwriñ waaw mu may ñu ndigal rek ñu mën a tontu si li ngeen ñuy laaj màggal bi moom ni ngeen ko xamee sëriñ bi moo woote ngir ñu sant la ko yàlla te lépp ay rend la te boo leen gisee fii nii mu demee nga xamante ni sant leen nañu sëriñ bi yàlla ci nii mu ñu ko digalee waaw ndax sëriñ bi nee na buñ ci jëf ginaar ba xeeb ko waaye buñ ci jëf gëléem it ba yem ko moom mi am moo ñuy dimbali moo ñuy defal moo tax ñu ñëw demee ci nii ñu demee ànd ak suñu jëwriñ général rek lépp ci ndigalam waaw lépp ala daw me na sant nañ bu baax waaw soxna Kadiatou kàddu yooyu lañ jot a seedeel ci Serigne Sidi Mbacke borom xaas ak ci màggal gi ni mooy loolu noonu soxna Kadiatou dañ doon sàkku ko màggal gi nan ngeen ko waajee waajtaay yeeg yooyu noonu préparation yeeg yooyu noonu. dëgg la ñun nag dafa di sëriñ bi daf ñoo yar ci di waaj bés màggal Tuubaa gi buñ ci noppee tey suba la ñuy commencé waat di waajaat màggal gi ñëw waaw pour xam ni ñun duñu bett sëriñ bi daf ñoo yar ci nii ñuy demee doon ay Baay Faal xalaatuñu lii wala lale màggal gi dañ koy waaj at ba at dellu si ànd ak jawriñ général lépp mu ci coordination moom ndax moom la sëriñ bi waxal muy wax ak ñun waaw te moom daf ñoo yar ci ne bu ñu jugee ci bis dañ koy waajaat ba at ma dellu si waat waaw dañ koy waaj chaque jour rek ci màggal gi la ñuy dox mbégum safar gi dañ koy dund 18 safar 19 lañ koy commencé di ñëwaat ba 18
safaraat ñu àndal ak ñoom Baye Fall ak Yaay Fall ñuy mbég kese waaw. ma leen di fàttaliku soxna Kajoor yu mooy nekk jëwriñ universel daal soxna Kajoor lan ngay dénk mbooloo mi topp sa ginnaaw soxna yeeg ñooñu ñëpp lan nga leen di dénk ci pas-pas ak ci Pastef. dama leen di wax ni sëriñ bi wutalewul góor ak jigéen bu ñu jëlee def ñu universel ñu jiite soxna yi gàlluñu ci ndoddu jawriñu général góor ñi def ay góor yàlla ci biir mbooloo mi nga xam ni sëriñ Touba ràññat la wul góor ak jigéen mag wala ndaw sëriñ bi la ñuy liggéeyal ay góor yàlla lañ ci mbooloo mi di jaxasoog ñoom di joññanteeg moom ngir sàkku ngërëm ma leen di woowaat ci pas-pas di leen woo ci taalube di leen woo ci ànd ndax borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko digal ñu ànd d'abord ndax mooy doon doole waaye sëriñ bi digal ñu itam ne lépp lu ñu ko defal moom dinañu ko delloo te amul soxor amul gaañante amul bëddante amul bañante ndax sëriñ bi ba mu demee tukkeem bu rëy bi ba mu dellusee dafa ne fawtu li wajillaahi turan waaw jéggal naa samay noonu kon nañuy jéggale ndax ñun ay Yaay Fall lañu ay Baye Fall lañu sëriñ Sidi lañu wóolu te ku ne xam ne ni sëriñ bi day dox doxinu Baye Fall moo tax mu déggee général ci sëñ Cheikh Thioro sëñ Modou Bara Gaynde dëggal loolu ñu ànd ak général mi doon universel ay góor yàlla pire kese la ñuy dunde soxna Xajatu kaddu yi rafet na lool macha allah macha allah macha allah yaakaar naa ne lii ku ko dégg ku ne war nga ci jàng daal ñi ngi jox sunu kaddu nag mu am ku naan soxna yaa Marème góor yàlla mu sànni ci ay kaddu moom yàgg na ak sëñ bi lool te Baye Fall la góor yàlla la tamit. waaw alhamdulilah asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di waxaat jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye jërëjëfe maam Sidi Mbacke borom xaas moom mi nu dimbali jàppale nu def nu nii nu def ñun bu ñuy sant moom la ñuy sant Mbacke Balla di ñaanal nag Baye Fall yëpp ak Yaay Fall yëpp di ñaanal suñu jëwriñ universel Modou Fall ñàkku ñoo jëgat di ziar suñu jëwriñ universel soxna yi soxna Kaja te xam ne tugg seem ci biir kër gi daa yokk kër gi yaatal kër gi yokk pas-pas yi yokk Pastef yi ku ko gis xam ne borom Pastef la bu ko neexoon day solo ba mu jekk dem toog croiser les bras ñun ñu jëf lépp waaye daa wane ni moom Yaay Fall la te dañ koo sas sëñ bi da koo sas te ñun ni ñu jàppe sëñ bi rek lan ko jàppe jëmm bi ñuy xoolee sëñ bi rek lan koy xoole moo tax liggéey bi day yomb ci moom du jafe ndax bëgg gi na bëgg sëriñ bi bu ko raw lan ko bëgg ndax daa digg ci kër gi uuf Baye Fall yi uuf Yaay Fall yi te xam nga nekk ak Yaay Fall ak Baye Fall daa metti waaye moom mu ñëw gérer lépp kaf ak ñun réew ak ñun kon moom liggéey bi day yomb ci moom lool te dañ ci am ndam lu kawe sunu njot barke Serigne Touba maagalu ren gi yëg nañu mbégte goo xamante ni ak tawfeex boo xamante ni ñun moom lañ koy sante ndax si dugg seem ci biir kër gi si la tawfeex googu amee kon ñun dañ ko ci santaat di ko ñaanal yàlla bu baax a baax suñu jëwriñ ji nag ñu koy ñaanal gudd fan ak wér barke Serigne Touba Modou Fall mi dañ koy bàyyi yàlla yonent barke Serigne Touba ak Serigne Sidi man de man xeebunu ma barke Serigne Touba fu ma fekk billahi wallahi dañ ma jox sama wàcc damay mujj sax am kersa barke Serigne Touba te lépp Serigne Sidi ndax mënoon na maa jiital ñoom ñu bañ waaye day metti rek waaye dañ koy rayante waaye alhamdulilahi rabbil alamin bana ma nangul Modou Fall nangul soxna Kaja kon liggéey bi dana neex dana yomb barke Serigne Touba Baye Sidi Mbacke yàlla na fi yàgg te wér Balla Aïssa yàlla na fi yàgg te wér billahi wallahi taala yàlla na nu dund ba muy toog ñu xalifatu général Serigne Sidi Mokhtar Balla Aïssa yàlla na ko yàlla def ci barke borom Touba ñun ñëpp ñu fekkee dégg nañu lool barke Serigne Touba. waaw yaa Marème góor yàlla moom lañ doon déglu noonu wax dëgg fa yàlla xolam sa dafa fees ci seede yi wax dëgg fa yàlla xolam dafa fees sa mënut a wax waaw day wane ni moom Yaay Fall vrai moom mooy yaay Marème góor yàlla wax dëgg fa yàlla yaatal na ñëpp dimbali na ñëpp mooy loolu noonu waaw sunu kilifa gi tamit yaatal na ñëpp leeral na ñëpp mooy loolu noonu waaw fii ba lu nga gis ñëpp moo xamante ni wax dëgg fa yàlla macha allah dara manqué wul lépp mat na waaw Baye Fall yaa ngi bëggee waaw di sant di ñaanal Serigne Sidi Mbacke borom xaas nag mu yàgg fi lool waaw damay sàkku ay kaddu nag ci sunu jëriñ général waaw jëriñ Mor bisimilah. waaw bisimilah rahmaani rahiim waaw ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu ñëpp ak di sant Baye Fall yu jigéen yeeg yu góor ñëpp di sant sama jëriñ sama universel dama jox universel de perceur waaw moom lépp baax na daal lépp mën na daal ba bu amoon fu muy mel ni yow lépp baax waaw. waaw kon Baye Fall ñoo ko déggandoo waaw kaddu yu sant la kaddu yu mbégte la kaddu yu contentement la kaddu yu yokkute waaw tey dañoo nekk ci bis bu màgg nag waaw foo xool rek waaw lépp borom xaas lool ci moom waaw moom daa mel ni daal jëf la gën a mën a ko wax waaw di leen fàttali nag
sëñ Bamba Sougou moom mooy baayam moom sëñ Mama Sougou mooy baayam moom Ahmad Stafli Sougou moom maam Jéeri Waadaan waaw li nga gis ci daara ji yëpp boo gisee daara ji neex waaw ñëpp am jàmm wax dëgg fa yàlla moom moo uuf gone yi moom mooy yaatal moom mooy defar mooy loolu noonu lépp li ngeen gis ci xeetu teraanga ci màggal gi rek wax dëgg fa yàlla dugal na ci loxoom ku jàppale Baye Fall la ku Baye Fall bëgg la bokk na ci moom wax dëgg fa yàlla jël na tànkam teg ko fa soxna jaara tegoon tànkam mu teg fa tànkam jël na tànkam fa soxna sunu maam waaw sunu maam sunu bàjjan fa mu tegoon tànkam mu daar fay teg tànkam wax dëgg fa yàlla ku jàmbaare la ku am diine la ku am lislaam la ku yaatal Baye Fall la Baye Fall dañ koy bëggee saa su ne wax dëgg fa yàlla soxna si bëggoon na nag nga sànni ay kaddu sant wala ay kaddu yu gërëm màggal Touba gi nan nga ko dundee ak màggal gi instant bi nii lan ngay soññi Baye Fall yi daal ñu gën a góorgóorlu soxna si. ngay soññi Baye Fall yi waaw jégal ko kaddu yi wante kaddu yi ñu koy jàllale rek moom moo wax dëgg fa yàlla Baye Fall yëpp daal war na roy ci moom référence la ku baax la ku bëri yërmande la ku yaatu xol la tamit macha allah te wax dëgg fa yàlla da koy dox di ko waxee tamit kon soxna si ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant wax dëgg fa yàlla ci lii nga ñu may nii xam naa ne lu jafe la ci yow sax mais jaayante nga may ñu ko ndax bëgg nga Baye Fall yëpp bëgg nga Baye Fall yëpp kontaan moo tax nga may ñu lii nga ñu may nii kon boog soxna si ñu ngi lay gërëm bu baax ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax kontaan nañu bu baax jërëjëf. mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi taxaw nii ki naan jëwriñ Cheikh Fall moom moo nekk ca tool ya nekkal fa Serigne Sidi Mbacke borom xaas ñëwoon ci moom nag doon ko laaj ay kaddu yu seede ci màggalu Touba gi maam Cheikh màggal gi noo ko dundee ak noo ko waajalee. waaw màggal gi moom ginnaaw bu ñu sant yàlla sant maam Sidi Mbacke ni ñu ko daan ni ñu daan waajale màggal yi rek li Serigne Touba wax ci am murit bu mu bëgg a doon murit ci loolu lan taxawee mooy bi xetmatin aw bi hubbin aw hadiyat dañ koy waajal na ñun daanaka dañ ciy dund sax lu jiitu ñuy agsi ci bis bi ndax sauvetage la ci ñun mooy li sëñ Bamba def yi ngir sauver jaam ñi mooy lii mooy firnde ji waaye am na lu ko gën a fooxa mooy lam ñu dencal léegi nag ci xitma bi lan mën a xamee ñun lan la ñu Serigne Touba dencal mooy ginnaaw bëgg ga ak pas-pas baag ak nammeel ga waaye fas yéenee yegg ga ndax ba muy woote daa woote ku bëgg a yegg te ginnaaw ba mu wootee baat ca la àngu nattu ya kon nattu yooyu noonu la ubbi nattu ya moo waral tukki ba te la waral tukki ba mooy sunu mbégte ñun tey ji mooy waral ñuy bég nii tey kon màggal ko lu war la waaw ndax santale ma yàlla la wax ci teraanga ci teral gan ñi ci bernde ci xéwal ak li ci des mooy pas-pasu bëggante bi jàppalante bi ak nameelu yeggandoo bi mooy benn buum bi benn say bi maam Sidi nag amuñu lu ñuy wax ci moom ndax buñ waxee ci moom dañuy juum ndax fi mu féete fooxa na ay misaalu ay sëriñ nii daal comme ni mën a wax ni sëriñ nii diggante jaam ak dongaam la diggante jaam ak boromam la ñuy dund ak moom ndax danoo moom tam moom gi daa wér ndax danoo taxawu ci anam yëpp lu fooxa loo xam ne si ne ñun suñu wàllu bopp ñun xam na ni lii ñun jomb nañu kon kooku boo bëggee wax ci moom da ngay juum ndax lamuñu nalal ak lamuñu lalal fooxa na ñun li nga xam si moom lañ doon séentu kon sant ak ñaanal ko mu yàgg fi te wér boole kook li mu namm liggéeyal Serigne Touba ñu yàgg koo bokk ak moom ndax ñun dañu dellu ginnaaw ndax sëñ Bamba li mu ñu defal dellu ginnaaw da ngaa xamut Bamba waaye Ahmadou kenn la waaw kennam googu nag laa bëgg ñëpp di ko kennale fu mu toll di wax jaajëfe Serigne Touba di wax jërëjëfe Serigne Touba kon jërëjëfe yéen ñi nga xam ne da ngeen a ñëw di liggéey bi na leen yàlla taxaw dolli leen dolli ñëpp ñu teew ci màggal gi te lu fa ay sakku Serigne bi defal la ko te gën ngaa rafet di jëfin laa wax te gën ngaa rafet di jotu nga jotoo ca na mu gënee asalaamaaleykum wa rahmatullah jaa ngeen jëf. waaw maam avant nga daaneel waaw lan ngay dénk mbokk taalibe yi rek ñi nga xamante ni si tey leen dugg si ak ñi nga xamante ni si nii teg nañ seen bët sëriñ bi war a bëgg a àgg fu sori. waaw li Bamba daan dénk mag ña rek ndax dañuy mag ña ni leen saaba yi mooy ñu àndoon na rasulullah ñooy seen i bàyyi ci diine ñun ñu yow mag ñooñu di suñuy bàyyi ci diine kon sunu du dara lu ñoo xam ci leen ko dénkaan lu roy ca mag ña rek na nga xamee ni Serigne Touba séddale na ba ku nekk ci ñoom jotu te ku nekk ak yoon wa nga jaar mooy wane ni ñu mën na noo daje ak ku ne ak na nga ñëwee ak nan la bindee waaye sa pas-pas ak sa tolluwaay ci Serigne bi moo lay jàllee ginnaaw ba nga nangu ni moo la moom nga mooy que ni nangu ni am nga wasila te mooy sa Serigne mooy di jëfe ndigal di bàyyi tere yi te jéem a góorgóorluwaat rek ndax tamit yaa ma gën a xam daal Serigne bi daal mën noo wax ci moom daal waaye daal ndongo yi nañ góorgóorlu rek sëñ Bamba moom mi ngi fi te du fi jóg si maamul waraagaat day dëgg ndax daa liggéeyal yàlla ba yàlla jël jëmmam ya suñu jëmm yi jox ko ci ak may mu liggéeyal ko ba mu jël suñu jëmm yi jox ko ci ak sarax mu liggéeyal ko ba mu jël jëmm yi jox ko ci ak njëg
kon moom gi daa biir te daa wér nangu ko donc te jëfe ko moo ci des salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. maam Cheikh kaddu yi am na solo lool dama leen di fàtte kooku di wax moom mooy Cheikh jëwriñ Cheikh Fall Baye Fall laxasaay kenn ci nga xamante ni si bokk na ci ñi Serigne Sidi Mbacke seede seen góor yàlla kon boog ñu ngi koy gërëm di ko sant maa ngi jox kaddu yi ki naan sëñ Omar jëwriñ Sagata mu sànni ci ay kaddu barkeelu sëñ Omar bisimilah. bisimilah salaamaaleykum mbokki jullit yi maa ngi sant yàlla di sant yonente bi di sant Serigne Sidi Mbacke borom xaas mbokki taalibe yi maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di leen nuyu ci nuyoo yi gën a tedd man nag sama jëwriñ wax na lépp yàlla nag dañoo mënewul ay wax li may wax kay ay kàddu mooy dama koy jàllale ci Serigne Sidi Mbacke rek di ci yóbbaale sama mbokki sagate yi ma nekkal ñoom ñëpp mooy maanaam Serigne Sidi dafa am na fu mu ñu jëlee am fu mu ñu indi ma bëgg tuuti mu xaw a leer tuuti ci mbokki taalibe yi li nga xëy moom laa war a wax ci Serigne Touba sama jëwriñ wax na ko damay soññawaat kay sama mbokki taalibe parce que ñun dañoo demoon ba xaw a génn société bi maam Sidi jël ñu gis ñu soppal ñu boppam raxas ñu ba ñu set mu boolewaat ñu société bi ku ñu gis ku ne bëgguñu ca yàlla rek tax ca amaa tey ji bu nekkul woon ne tey ji yàlla dogal nañu dal ci moom tey ñu ngi ci leneen xoolal tey goney sagate yi ni leen yàlla dimbalee kenn ku si nekk bàyyi lépp loo nekkoon ñëw ñu ànd ak moom di màggal bisub Serigne Touba bi te tey ji yaakaar naa ne tey ji léegi muy def si suñu jëmm yi bu loon ak moom a tey ji du yomb lii wax kay mooy santaat yàlla bu baax a baax di gën a soññi mbokki Baye Fall rek ñu gën a góorgóorlu gën a laxasu gën a àndandoog maam Sidi Mbacke ci xam ne yoon wii mu ñu jëmee yoonu liggéeyal Serigne Touba kese la sa buñ ko fi bàyyee weneen yoon wun mën di jaar dañuy sànq ko rek parce que kenn ku si nekk si man ñi ma dëkkandool nii kenn ku si ne am na ci loo nekkoon am ci yoon woo doon jaar waaye keroog ba ñu yàlla dimbalee ñu daje ak moom ba fi mu toll nii mi ngi mel ne que loolu ma la woon wax léegi rek dañoo demoon ba génn si société bi mu jël ñu boolewaat ñu si société bi man miy wax ak yow safaru kaar laa woon Njaga Njaay di daw ak a daanu màggalu Touba su daan jot chaque année maa ngi ci télé bi di ñafe di daw ko dóor ko daqe keroog ba ma suñu borom dimbalee ba ma xamante ak moom ba fi mu toll ni may wax ak yow laa mujjee war ci kaw 508 ay oto yu baax laay war di sol lu rafet di joxe sama oto ñu may liggéeyal ci màggal si grâce de moom mii kese la ginnaaw yàlla ak jëm Serigne Touba bu fekkonte ne nag dama ànd ak moom di dellu ginnaaw wala may ànd ak moom di nekk ci leneen naka su dul noonu tey ji du ma ànd ak sama mbokki taalibe yi ñëw fii li ñu wax ci moom daal di ko santaat di ko gërëm ca xam ne daal képp kuy ndaw ku ne su fekkente ne bëgg ngaa liggéeyal Serigne Touba sa yàlla rek tax soo ko joxee sa loxo mu jàpp ci dana la yóbbu Serigne Touba parce que man Omar Gueye de loolu laa gis si moom te samay waajur ak samay kilifa lu ma leerut bokk si mooy ñi nga xam ne ñoom la ma yàlla bàyyil ñu ay kilifa sama waajur nag dafa teel a génn àdduna waaye dafa mel ne bi ma ko gisee sama waajur mi ngi dund ci kaw suuf lii may wax nii tey jii nii samay mbokki dëkkandoo ñëpp dañ ko seetaan sama waajur bi mu génnee àdduna ñaari at laa toog door a xamante ak sëñ Sidi Mbacke ñaari at yooyu am na nu mu demee woon trop sama côté mais keroog bu ma xamante ak moom la ñëpp gis si man ab changement ndaxte nekkoon naa ci leneen ak leneen ak leneen ca tey ji moo raxas sama loxo ba mu set mu ne ma nii la ak naa la li may waxee lii mooy exemple laay joxe rek pour bépp parce que man dama ragalul ci li may wax bépp boolem taalibe bu su nekk maam Sidi mën na laa defar ba nga set wicc man aw ma lu ma ci naatable man Omar Gueye su ñu naa ko wax fu ne xanaa kay di déglu ay ndigalam di bàyyi ay tereem saa su ne parce que nit da nga joxe sa bopp ba pare di sàkkal sa bopp fooy jaar ak wala looy def wala looy bàyyi ki nga xam ne yàlla daa dogal nga jox ko sa bopp ne ko aslam su nafsi li la war sa diggante ak moom boo dee ab taalibe nga sa ab taalibe tax ngay wax mooy nga di ko déglu bu nee la nii la nga jóg su nee la toogal nga toog bu fekkee ne bëgg ngaa sàkku ngërëmal Serigne Touba jaara ko ci moom yaakaar naa taalibe bu ne noonu la war a dox man Gueye moom ci loolu laay dox maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp nag maa ngi tuub di jégalu nag xam naa kàddu yi sax yàlla daf ma mënewul ay wax mais daal maa ngi sant daal damay jox exemple rek exemple bi may joxe nag dama ko ñemee joxe si sama jëmm ji moo tax ma wax ko li ci biir lépp sax ñemee ma koo wax ñi ma dëkkal xam nan ma bu baax a baax après ñi may seetaan it xam nan ma bu baax a baax lépp neexul wax ci rajo waaye en tout cas daal sama jëmm ji am na fu mu ko jëlee si am na fu mu ko indi si ñeme naa ko wax fu ne maa ngi sant mbokk yëpp maa ngi gërëm ñëpp asalaamaaleykum. jërëjëf sëñ Omar kontaan nañ ci kàddu yi lool am na solo lool wax dëgg fa yàlla dama leen di fàtte kooku moo nekkoon sëñ Omar nekk jëwriñu Serigne Sidi Mbacke ca Sagata bu yàggul dara barki démb wala barki démb amoon na fa cant yu mag jagleel ko ki naan Serigne Sidi Mbacke borom xaas moom tamit ci Baye Fall Serigne Sidi Mbacke borom xaas la dégg nañ ay témoignage ci Serigne Sidi Mbacke borom xaas kon boog mbokk yi kon boog ñuy wéyalee di laajaat ñeneen ba xam seen témoignage ci màggal gi ak ci safar gi ñu nekk nii.
mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi taxaw nii ki naan jëwriñ Mor Fall jëwriñ général doon sàkku ci moom ay kàddu yu seede yu jëm ci Serigne Sidi Mbacke borom xaas leen fàtte jëwriñ ak Serigne Sidi Mbacke borom xaas seen ànd yàgg na lool yàgg na ko teew ay màggal yu bare képp kuy jëwriñ rek ci wàllu daare Serigne Sidi Mbacke borom xaas dama leen fàtte kii nii moom mooy jëwriñ général kon boog ñu ngi sàkku ay kàddu yoo xamante ni si mi ngi koy jëmale kàddu yu seede kàddu yu sant indiwaale ay leeral laal ci kan mooy Serigne Sidi Mbacke borom xaas pour ñi nga xamante ni si xamuñu daal. bismillaahi rahmaani rahiim waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu ñëpp àq di sant képp ku fi teew ak képp ku fi teewul ak képp ku bëggoon a ñëw te ñëwoo maa ngi lay sant waaw tey nag moom daa nekk bis boo xamante ni si mooy suñu bis daal ñun murid yi mooy bis boo xamante ni si ñun ci leen amee lépp daal ci leen amee lépp ci la sëñ Touba indaale li mu indaale ba ñëpp mën cee jariñu daal mooy màggal gi waaw bi yàlla defee loolu pare ku nekk daal ak yàlla fi mu la boole ñun dañoo boole sëñ Sidi Mbacke borom xaas ñu nekk ci këram di ko liggéeyal waa kër nekk waa kër sëñ Baara sëñ Sidi Mbacke sëtu sëñ Baara la sëtu sëñ Touba la sëtu yonente bi la waaw sëñ Sidi daal kenn la waaw dama la wax daal du nekkul loo xam ne si mën nañ koo wax daal mën nañ koo wax mais daal kenn la daal waaw magal gi nag sant nañ ñëpp nag magal gi neex na lool Baye Fall yi jàpp nañ ci Yaay Fall yi jàpp nañ ci ñi ci kaw sama gars yi ci kaw Argentine nag Brésil ak Italie ak Espagne ak ñëpp jàpp nañ ci ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaan sant dara ni lépp mat na lépp doy na waaw. waaw jëriñ waaw lan ngay dénk mbokk taalibe yi. waaw li may dénk mbokk taalibe yi daal mooy liggéeyu sëñ Tuubaa bi amul tàmbalikaay amul yemuwaay foo waay yem yaa fa yemale sa bopp liggéeyu sëñ Tuubaa daal jëf jël la lu waay liggéey rek lan lay fayeeko lu waay liggéey rek ngay fayeeko jëf jël la daal waaw gën a liggéey gën a bëri loo fayeeko gën a bay gën a góob waaw nañuy góorgóorlu ci liggéey sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo fi des cib liggéey sëñ Tuubaa bi moo fi des cib liggéey nañuy góorgóorlu lu nu man ak lu nu mënul di déglu ndigal yi li sëñ bi teg muy daayira yi ak sas yi ak joxe ñaar fukk yi waaw képp ku ko def daal yaa ngi ci yoon bi mais képp ku ko deful moom xawma ci yow dara daal ndax sëñ bi bi mu ñu digalee julli digal ñu woor digal ñu nat asaka joxe mbuuru koor tegal ñu koor ba pare dañoo boole ak sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Tuubaa bi mooy jaamu yàlla la ci jaamu yàlla la bokk daal waaye nañu góorgóorlu ci liggéey sëñ Tuubaa bi waaw. waaw kooku moom mooy jëwriñ général kaddu yi mu yëkkati yaakaar naa ne leer na ci bopp ñëpp daal leer na ci bopp ñëpp képp ku bëgg a jariñu rek kaddu yooyu noonu wax dëgg fa yàlla boo ci doxee wax dëgg fa yàlla macha di nga jariñu si kin naan Serigne Sidi Mbacke borom xaas wante jëwriñ dañoo jëm canti annuel yu mag canti annuel yi ban message ngay lancé pour gars yi waajal ko comme ñu ngi ci màggal Touba. waaw cant yi daal canti annuel yi ñu waaj ko bu baax ba na ko Baye Fall waajal Yaay Fall waajal ko cant yi nag nekkul cant yu ndaw daal ku nekk am na loo xamante ni si yow jàppal ni yow yaay defar cant yi daal cant yi chaque instant muy màggal muy cant ku ne na nga jàpp ni yaa koy defar nañuy bañ lenn nit ñi di yóbbaale ñii nañuy góorgóorlu di joxe li sëñ bi nga xam ne liggéey sëñ Tuubaa bi ay koppar ñoo koy def ay xaalis ñoo koy def dañ koy génne di ko joxe ngir sëñ Tuubaa waaw bu ñëwee da nga koy joxe ngir sëñ Tuubaa bu gan dara dikkee ñu dara leen ngir sëñ Tuubaa di leen jox xéewal yi ngir sëñ Tuubaa waaw ñu am li ñu bëgg waaw àdduna daa yàggul am na ñoo xam ne ñi nekk ci biir bàmmeel boo leen fëggoon ci biir bàmmeel leen loo leen gën a bëgg danaan liggéeyal dem àdduna jaamu yàlla même bu doon benn minute kon yàlla bàyyi na fi am na sens mu bàyyi ñu fi boole ñoo ko waa kër sëñ Touba na ni jaamu yàlla liggéeyal sëriñ Touba loolu da nga fi des ci liggéey àdduna bi moom jeex na ba pare prolongation la nekk nii fi mu ne àdduna bi moom jeex na ba pare waaw nañuy góorgóorlu ëllëg am na yoo xam ne nax sa bopp la nekk ci sëñ bi te jëfe woo ndigal ci sëñ bi bàyyi woo tere yi sëñ bi bu sëñ bi wootee nga ñëw teew nga ñëw wala nga doo ñëw même boo ñëwee bu sëñ bi laajee dara doo ko joxee nga ñëw raaxaloo ci biir gaa yi ëllëg bu sëñ bi fay bëgg mu fay la sëñ bi xam na lépp ku nekk loo jëf xam ne ko loo jëful xam ne ko waaw nañuy góorgóorlu sëñ bi nag am na lu waxoon ndar sama biir taalibe yi am nay gaynde am nay muus waaw am nay mbote waaw noonu leen bokk ci gaynde yi te liggéeyal sëñ Tuubaa loolu doo nga fi nekk de waaw liggéeyab sëriñ Baara la ay Baay Faal lan jëf jël ñaq jariñu liggéeyab sëriñ Tuubaa ku la ko yombal moo la ko xañ kon kàddu jëriñ yi leer na nañ te sëñ bi daa am lu muy faral di wax nee na liggéeyub sëñ Baara bi fu waay nekk te bokk ci sëñ Baara dina la jëli ku ci nekk te bokk ci sëñ Baara dina la génn ci biti nañu suraale boobu nañu suraale te liggéeyal sa sëñ Baara daa yombul waaw waa kër sëñ Baara doo ko leen isaab fii du leen isaab fële waaw nan leen wax alhamdulilah ban bokk ci waa kër sëñ Baara bokk ci tamit ci waa kër yonente bi alhamdulilah waaw magal gi nag moom lépp mat na lépp neex na waaw bernde yi doy na nan gi doy na lépp daal doy na alhamdulilah waaw kàddu yi leer na de macha allah kàddu yi leer na trop waaw magal gi moom lépp mat na lépp fallaaw lépp mat na jëriñu ko waxee noonu waaw ñu déggee ko noonu sant ak gërëm